yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen nuyu fii ci seen émission waxtaan comme ni ñu leen ko daan defalee saa su ne ci xew-xewu jamono bi nga xamante ne moo lëmbee Sénégal lëmbee àdduna bi jaaxal ñëpp sonal nit ñi indi ci ñoom ak jaaxle waaye lépp rek yàlla na ko suñu borom bi yamale yàlla na suñu borom mi nga xamante ne moo ko fi indi muy nattu yàlla na ko suñu borom bi def lépp di nekk ci ak dal yàlla defal ko saafara ko ñi mu jot a dal yàlla saafara leen ci ñi nekk ci àdduna bi yëpp ak rawatina fii ci Sénégal ñii ci jot a génn àdduna yàlla yàlla na leen yàlla xare àjjana te suuf seen kaw ñi ngi ciy jaale ñii nga xamante ne ñoo ci jot a génn seen bakkan ñi seen ñoom la ñoo ci jot a noppalu. ñoo ci jot a noppalu ku ci mel ni Pape Diouf ñëpp xamoon ko muy international ci àdduna bi yëpp ñëpp xamoon ko ci wàllu li muy yëngatu ci wàllu sport kon nag ñu ngi koy jaale askanu Sénégal di jaale soxna soosu tamit nga xamante ni moo ci génn àdduna ñu ngi ko koy jaale ay famille yëpp jaale ko Sénégal yëpp. di jaale yi suñu benn papa ku ñu soppoon ku ñu daan bégal nekk nañu ku ñu bëgg nekk it ku ñu daan conseiller ci yu bari man ma amoon ak saafante yu ma jotee defanteeg moom lu yàggul rek di waa mu nekk nit ku baax mu may xelal xel mu baax muy suñu papa Golbert Diagne ñu ngi koy jaale askanu Sénégal ñu ngi koy jaale àdduna bi ñu ngi koy jaale waa këram di ko jaale Malal Junior bi nga xamante ne sama soppe la saa su ne dama koy déglu di ko bégee ñu ngi koy jaale di wax nag seen émission waxtaan comme nag ni ñu ko daan defee su ngeen xoolee jamono ji coronavirus bii nga xamante ne ba léegi gis ngeen ni mu lëmbee àdduna bi ni mu commencé jaxase réew yi ni mu commencé indi jafe-jafe ci koom-koomu réew mi ni mu commencé lëmbee àdduna bi ba nga xam nit ñi dañoo amatul lenn loo xamante ne tey jii seen xel nekkati na ci jaaxle nañ xamatuñ fu ñuy teg seen tànk xamatuñ ni ñuy wax koo jege sax fi mu ne nii mi ngi lay daw ndax rek feebar bii nga xamante ne mooy coronavirus bi. kon nag ñu ñaan yàlla yow mi nga xamante ne yow lépp lu am yow la yow mi nga xamante ne ku tawat yow yaa koy def mu tawat képp ku ci wér ci yow yaa ko def mu wér kon yàlla ñu ngi lay ñaan ci sa kàttan ci sa ñaan ci sa daraja di la ñaan yow yàlla yow mi nga xamante ne natt gii tey yow yaa ko indi ci àdduna bi ñu ngi lay ñaan yàlla na nga ñu jeexalal natt bi ci jàmm ba ñu mën a delluwaat ci suñuy sago mbokk yi gis ngeen li fi xew jamono yi ci fan yi néew rek nit ñi ngi wax ku ci nekk rek yaa ngi wax sa xalaat kii naan man lii nii la mën a demee nañ jël garab bii kii naan nañ jël lii nañ raxasoo nii kii naan waaye lépp rek dama leen bëgg fàttalikoo ñaar gis nga bi ñu fi bàyyee waxi yàlla bàyyi fii li suñu borom digle la lu bari sonal na yàlla nag moo njëkk a wàcce anasaafatu minal imaani set dafa bokk ci jaamu yàlla daan naa ko waxtaane nag di leen ko wax ñun waaye lii da ciy bokk lu ñu wax dem na ba ci ñu ne la booy jàpp sax gis nga si ko suñu borom bi diglee kon ça veut dire que ni set moom dem na ba léegi sénégalais yi xanaa léegi war nañ ko jéem a habitué parce que nag da nga daan force nit ki kaay nga set kaay bale sa kër kaay raxas sa fii kaay defar sa lii waaye jàpp naa ne léegi kenn dootu soññi kenn ndax gis ngeen feebar bii ni mu commencé lëmb ci àdduna bi ñu ne la booy génnee boo ñëwee na nga raxas say loxo am na li gën a yomb jël beneen mbir di ko raxasoo saabu yaa ngi fi përngal bi defe naa gën ngaa gàtt bu jëlee 125 wala 150 ci la yam nga jël ko teg ko sa buntu kër ut ndox wala paan wala benn mbir moo xamante ne di nga ko fa teg kalaa dugg sa biir kër wala ku génn dem ba ñëw bu ñëwee mu raxasu ci ba set doog a mën a dugg ci biir saafante soo amee sa tit boole kooku moom ku ñëw laal ci mën na aar donte sax di nga xamee mënut a faj lépp waaye mën na laa protéger mën na la aar loolu la médecins yi digle loolu la boroom xam-xam yi digle nit nag dañ naan fagaru moo gën faju
loo xamante ne yow gën ngaa néew la nga ciy ñàkk mënta weesu 150 francs su dee gel bi tamit mënta weesu 1000 francs wala 2000 mbokk yi ñun ñoo war a aar suñu bopp ñun ñoo war a xool li nga xamante ne moo ñuy bañ a indi loraange ñu jéem cee nekk namm ci suñu njaboot yi namm ci suñu doom yi surtout nag ndaw ñi waajur bu ne ëllëg dina la laaj nan nga yore woon say doom nan nga yore woon sa njaboot te lii da cee bokk ndax ci genre épidémie yi bu mel ne yu mel nii bu ñëwee ci dëkk ñi ciy ëpp ñi cay lore ñaare mag ñi lay doon mag ñi amul kàttan ñi ak xale yi nga xamante ne ñoom ñoo xamul dara ñun nag ñooy waajur yi ñun ñoo war a sàmmaat suñu njaboot yi téye leen xool la nga xamante ne tey jii suñ ko defee njaboot yi dinañ ci aaru ñuy fexe di ko def te du xale yi ci biir kër yi xale sax am na fu muy toll foo xamante ne waratoo ko yónni ca bitig ba ndax loo xamante ne xamoo fu mu ne nee nañ bañ na ko ba médecin yi nee nañ wàllaate gu bees gii ci génn kenn xamul fu mu jóge kenn xamul ci ñan nan lañ koy wàllante kon nag ñu war a xoolaat suñu bopp doom boo ko yoree ci biir kër gi fexeel bu ko yónneeti xale yu ndaw yi bu leen yónneeti ci bitig bi seet leen mag moo xam ne responsable la ngeen koy yónni muy dem dox yónneeti ci bitig ñi si des nañ toog ci biir kër gi fexe nag ci biir toog ci biir kër yi ngeen fexe leen nàmm leen ci seen études yi ñuy jàng di def ay révision ñaari boo demee ci internet bi même boo mënul réviser wala kii demal ci internet bi gars yi ñu ngi jàngale foofu affaire yu bëri ñu ngi foofu kon nag mbokk yi ñu ngi leen di ñaan yéen ñi nga xamante ni yéenay waajur yi xam nañ sax xam ngeen ko waaye ñu gën a soññante ñu gën a fàttalikonte daf ci am solo ndaxte ñaare booy wax dara nit ñi dañ ko dul jëlee ci sens bi ngay waxee dañ koy jëlee ne ah diw de day wax nii rek lii muy wax nii yëpp xam nañ ko waaye am na ñoo xamante ne waxaat dafay gën ci ñoom parce que waxaat du yàqi wax day tax nit ñi gën a seen xel gën cee demaat rek mbokk yi ñu ngi leen di ñaan parce que ci jamono jooju lañ toll nii yéen ndaw ñi yéen ñi nga xamante ne yéen jeunes yi yéen tamit police yi na ma ko waxoon ci sama émission bële ci seeni kër leen génne yéen a dëkk ak ñoom ku ci amul papa am nga ci ndijaay wala nga am ci tonton wala nga am ci mbokk bu la jege boo xamante ne homme de tenue la lu leen tax a jug ñoom pourtant lii leen di aar di leen ci protéger pourtant ñoom du seen bopp ñoo tax ñu koy aar yéen a tax ndax ñoom it ay jàmm lañ te doomu aadama te mën na leen dal ñoom it waaye dañoo bàyyi seen lépp jël seen matuwaay ngir rek protéger leen yéen kon yàlla joxaat leen cër li nga xamante ne moom lañ am moom lañ mérité di wax ñi nga xamante ne tamit ñoo nekk ci nguur gi yéen ñi nga xamante ne yéen a jiiti nguur réew mi jàppale leen homme de tenue yi bu baax man de dama ne ñaar yi moo su ma yoroon réew mi wala yàlla tegoon ma tey ci bopp réew mi ma am ci wàll dinaa si sédd ñaar yi ba ñett ñii di yor wàllum santé ñu fexe ñëwal seeni mbir toppatoo leen ba fexe benn jàmbat wala benn jafe-jafe duñ ko am yow mi nga xam ne yaa jiite réew mi kenn du la jàngal noo war a yore réew mi ndax xam nga ko waaye ñuy yokkantewaat jàppaleen ñi nga xam ne ñoo yor wàllu santé jàppaleen ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu école yi ñi yore enseignement bi ñett yi dafa lëmbe àdduna dafa yor réew yor fépp fu ko xamante ni nit fi for na faa wutim xam-xam muy sécurité muy santé ñett yi dafa bokk ci dundu ni doomu aadama santé sécurité ak njàngum gone yi yii dafa bokk ci liy defar réew suñ ko sàgganee nag ba jàppale wuñ suñu njaboot ñu jàng am xam-xam su ëllëgee dañ koy rëccu ndax bu ëllëgee bu ñu xasee Sénégal benn sénégalais bu ñu xas rek xas nañ Sénégal yëpp benn sénégalais bu ñu xas ngir lu mu war a def wala mu nil wala mu am neneen nu mu mel sénégalais yëpp ku ci ne war nga cee gis sa bopp. fan yii lu ngeen di dégg yéen a ngi dégg tubaab bi chaque jour ñu wax naan dañuy ñoom sax dem nañ ba seeni mbir yu ñu bëgg a testé dañ naan nañ ko indi Afrique
kon ngeen ku ci nekk di ci gis sa bopp ma gis vidéo yi ku nekk di wax ku nekk di kii moo leen wan ni suñu booloowee joxante loxo doon benn def Union Afrique bii nii ñi te nga xamante ne tey jii ñu booloo joxante ay loxo amaana lépp luñ bëgg a xeex dinañ ko xeex waaye nuñ def yéen ñi nga xamante ne yéenay suñu dirigeant africain ñu ngi leen di ñaan li lay wuri suuli jéem leen a doon benn man dama gis mbir mi bu mu xewee ba léegi ana Union africaine man dama leen déggul ci dara gisuma benn yoon ñoom ñu génn wax ci mbir mi wala ñoom ci biir Afrique ñu jéem a aarante seen borom ni ñu leen jàppalante seen bopp dem na sax ba ci européens yi léegi ñoom ñoo koy def seen biir wala chinois yi jóge fee di leen dimbali si kon war nañ xoolaat seen bopp yéen ñi nga xamante ne yéenay africains yi gis ngeen tubaab yi nit ñu yabe gis ngeen tubaab bi li ñuy teg suñu kaw der yi lu bon ñu ne nañ yóbbu Afrique lu baax seen dëkk waaw mbokk yi nañ xoolaat suñu bopp nañu xoolaat suñu bopp àdduna bi dafa jaxasoo waaye bu jaxasoo liñ naan wax rek ku dem ba xamatoo foo jëm da ngay dellu fa nga jóge yéen africains yi laay wax yéen suñu njiitu africains yi yéen ñi nga xamante ni yéen a jiite réew yi yéen ñu mën a may doole yéen ñu mën a fullal fa ngeen dem di ko fa coowe wala fa ngeen dem di fa ko waxe wane leen seen fulla waaye yéen fu ngeen toog rek complexe tubaab moo nekk ci yéen loolu dafa war a jeex lan moo tax ñun ñu war a nangu rek lu ñu def rek ñu ne leen jël exemple ci tubaab ñun ana suñuy kàttan ana suñu xam-xam kenn ëpp ñu xam-xam kenn ëpp ñu xam-xam amul benn tubaab bu ëpp xam-xam sénégalais wala mu ëpp xam-xam nigérien wala mu ëpp xam-xam ghanéen waa mais lan la nañu dindi suñu complexe yi nañu fonkaat suñu bopp ñun ñi lii ñu war a liggéeyal nañ ñu ba pare xool ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba li mu liggéey bañ tubaab bi yëpp ko tax na mu jël deram sànni ci biir géej pour xamal ko ne ko ñun suñu der jii kenn duñu teg luñ ci war a teg nañu dellu gëm suñu bopp ana ñoom maam El Hadji Malick kon nag mbokk ñi yéen ñi nga xamante ne yéenay jiite suñu réew mi yéenay président africain yi ñu ngi leen di ñaan jéem leen a doon benn jéem a jàppale seen réew yi lii rek danañ ci war a jàng lu bari li tax ngeen war ci jàng lu bari mooy xool leen ku ci nekk rek muy pays européen yi muy fii ñu nekk ku ci nekk tëj nga sa dëkk ku ci ne rek tëj nga say frontière loo ci jublu parce que feebar bi déjà yóbbu na ba nit ñi am nañoo jaaxle ku ci nekk xamatoo looy def lu fi sës tëj leen seeni frontière waaw ku tëj sa frontière amatoo leneen luy jóge fenn di ñëw looy def li nga am ngay dunde li nga am noonu ngay dunde nag dafa am lu bari lu ci bokk seetlu leen fii seetlu leen yeneen dëkk yi man gis naa tubaab yi ci ëpp lu ci bari lu ñuy dunde seeni biir dëkk fii lay jóge Afrique fii lay jóge Afrique bu dee wàllu ceeb bu baax fii lañ koy jële Afrique bu dee wàllu ay fruits yu baax ba dem ba ci yi ñuy utiliser ci matériel ci li nga xam matériel agricole yi nga xamante ne moom la ñuy baye fii lañ koy jële Afrique mais lu tee ñun ñu dundal suñu mbay moomu fexe jàppale suñuy njaboot yi àll baa ngi fi suuf si du fi jeex ci Sénégal fii surtout yeneen réew moom xamaguma mais Sénégal fii rek li fiy suuf du fi jeex bis bu ñu jàppalee suñuy doomu réew ñoŋal mbay mi def ci lañ ca war a def suñuy doom incha allahu rabbi gëm naa ne benn dëkk duñu raw waaye déedéet ñuy jiite dañoo xaw a am complexe. barki Demba Ndiaye dégg naa président de la république mu wax bu am solo ñu ne nañ def consommer local waaye consommer local day fekk li ngay consommer nga ñu def ko fi wala ñu gis ko fii bu ñu nee consommer local rek ñëpp jàpp nañ ko ci ceeb bi waxatuñ leneen de te bari na ay kii yu may seetaan fii
di gis ñuy jël suñuy alimentation fii suñuy légumes di ko jël di ko yóbbu ci yeneen dëkk di ko fa jaay di ko fi publicité ana yooyu nag ñu dundal ko fii fexe cee def ay financement jël suñu alal def ko fi jël suñuy ndaw naam leen ci suñuy ndaw gën leen cee ñaax suñuy ndaw fañaaguñu de ndax ñiy juggi fii mu jaral leen ñuy wuti seen i kàttan am seen doole di dugg ci gaal yi di ci jaral seen bakkan di ci des di ko wuti ci beneen réew ku leen jàppale fii seen réew ñu dem ku leen jàppale seen réew fii dañuy dem nanu jàppale suñuy ndaw réew ñoom lañ am nañ leen gëm nag ndaw boo ko jàppalee ba pare mu réussir da koy gëm ko nag bokk na ci li mu am bu jàngee ba yàlla may ko diplôme wala mu am source boo xamante ne mën na ko demee ngeen soutenir leen waaye fii da ngay gis ku jàng ba am ay diplôme sax pour nga am liggéey sax dalay jafe nit ki am xam-xam ëllëg ñu war koo jàppale waaye dañ koy xeex ci suuf ñan ñoo lay njëkk a xeex nag ñu ne ci kaw ndax la naan booy bi bu fi rawee ñun dootuñu gis suñu bopp waaye nit ak ana nit ak wërsëgam wërsëg yàlla moo koy joxe te ku ci nekk ak sa wërsëg foo nee nag mu fekk la fa na nga gëm rek sa bopp yéen mbokk yi yéen ñi nga xamante ne yéen a jiiti réew yi ñu ngi leen di ñaanaat gis nga ñun fii suukar si yi ñuy dem di wuti feneen ceeb yi ñuy dem di wuti feneen mais dàq ñu koo bay man dem naa ba gis Sénégalais yu bari léegi suñu ceebu réew mii la ñuy utiliser mbay mi ceebu mbay mii la ñuy utiliser léegi parce que xam nañ ne ceeb bi ak jabet rek a ci ne tubaab bi dañu koy jël di ñu war a jox seen fas yi la ñuy ñëw di ñu ko indil ñu koy lekk di jabet kenn wàllu mag ñi nga fiy gis ñëpp ak ñi nekk ci réew mi ñëpp dañoo jabet xale yi sax da ngay gis ne xale buy dem di seet def ndax ak jabet te lu ko waral ceeb bi ceeb bi kon nag nañu jàppale suñu ndaw réew yi yéen ndaw ñi tamit ngeen am fulla am jom gis naa fi mu ne nii depuis bi tubaab bi commencé génne mbir yi naan virus beeg dañuy ñëw indi fii vaccin yi ku nekk di saaga ku nekk di wax ku nekk di ja yooyu yëpp d'accord waaye gëm leen seen bopp tamit yéen tamit ndaw ñi nangu leen liggéey toog seen kër yi rek yaakaar seen waajur yi du doonu nit day gëm boppam nit day gëm boppam bañ a xeeb li waral ñuy jóge fii yëpp di dugg ci gaal yi di ci dee di ci des yëpp xeeb li ñu am fii la ginnaaw bi ñu leen jàppalee yéen tamit bu leen xeeb li ñu leen di jàppalee nit day doore ci tuuti doo ko yéeg ci kaw waaye déedéet damaa war a am tey damaa war a tedd tey wala dama war a tekki tey yàlla moo yor tekki gëmal sa bopp rek loo gëm yàlla fekk la ci ñun ay ndongo daara lañ ñoo jaar ci daara di soox lu ne ñu gis ko waaye teew dañoo gëm suñu bopp nekk ci lu ñu nekk lu ñuy fekk ñu ci waaye bitim réew rek tant que tukki ma duma am bari na ñu tukki te amuñu am na ñoo man gis naa nit koo xam ne fii la doo tukki avant muy tukki am na fi lu dul jeex mu ba ko fi dem Europe ba mu fa demee une semaine la fa def lap ci kii la ci piscine ca la yëpp te suma xarit la woon kon nit fu wërsëgam nekk ala kulli àll dina ko jot bu dee sa wërsëg fii la ne da nga koy jot fii bu dee sa bitim réew la nekk da nga koy jot waaye gëm leen seen bopp njëkk parce que li ngay def bitim réew boo ko dajee fii ci réew am man su ma gisee ndaw ñi di jël ay 4 millions ay 5 millions di ko financé ci mën ma génn réew mi ki la koy defal 4 man 2 millions rek su ma ko amoon man Tapha Mbaye mii wala 1 million 500 léegi ma développé léegi ma changé samay doxin pourquoi pas ñu war a gëm loolu waaye fii nag moom bañ ne ko sax boo génnee di jaay say café wala ngay jaay say kii ñu xeebal la ko naan lii muy lii fu mu la jëme lii lu mu la mën a apporter jàppale leen suñuy ndaw réew yéen waajur yi tamit jàppale leen seeni doom bari na fi doom muy dem di def naka su dul noonu wala muy dugg si naka su dul noonu lu ci bari waajuram moo ko yóbbi ndax xas danga ñàkk fayda xoolal sa morom diw xoolal diw mee la mu am étage xoolal diw mee oto ba muy dawal xoolal diw mee la muy sol yow miy tagg loolu sa doom yow da nga koo amoon boo ko amoon yow tey ji di nga ko xase sa doom est-ce que yow dangaa xëy rek li nga mel ko wala nga mu fekk si la doom da nga koy ñaax ci gëmal sa bopp nangul liggéey
waaye doo ko xas na kaan demal wuti lii su ko amul da koy sàcc rek bu ko sàccul dina ko wuti ci beneen anam moo waral agression yi ngay gis man gis naa benn kilifa benn góor koo xamante ne ba ma ko laajee ne ko lii lu tax nga koy def mu ne soxnaam ak kan mu ne sama yaay ndax sama yaay guddeeg bëccëg daf may xas damaa war a am lii damaa war a def lii kon nag yéen waajur yi gën leen a jàppale waat seen doom yéen gone yi jigéen ñi naam man fonk leen seen bopp barki démb damay déglu benn histoire benn jigéen benn seetaan benn film dégg ci jigéen bi mu wax bu am solo ñu ne bu njëkkoon bu fas daanoo ba biiram di metti jigéen bu ànd ak ndawam bu masta mooy yàlla bu ko jéggee mu jug loolu exemple la ba tax ngeen war a téye seen bopp xam seen valeur jigéen day xam valeur am ëllëg ñu ne diw mii kat moo fi meloon nii war nga koo gàcce parce que da nga war a am njaboot ëllëg sàmmal sa deru njaboot googu amal loo représenté tey kii jiite réew mi fii tey jii ñu ne waajuram lan la woon waaye loolu rek dafa day exemple ak maa ci fier ci loolu bi ma ko déggee dama gën a am fulle jom ma ne tey kii jiite réew mi da kay fii la jaar ay waajuram fii lañ jaar kon yéen ndaw ñi dara jomb leen lu ne mën ngeen koo am seen émission waxtaan nag bis bu saa su ne ci yii lay ñëw ñu ngi gërëm it président def na lu am solo say réew yi nit ki réewam moo koy jàppale gën a la ñoŋalaat mbay mi njàng mi nga gën cee def gis nga lii ñuy def nii tey ji di ko jooytu tey ji buñ ko doon jël saa su ne di ko def suñu hôpital yi ñun ñoo fi kenn gënuñuy médecin kenn gënuñu ay chercheur mais nañ leen dooleel fii lañ war a doxe rek bépp dëkk boo xamante ne amul hôpital ñu fexe def fa milliards yaa ngi fi lii ñu wane barki démoo njaay borom volonté la borom doole yaa ngi fi nan jàppale képp ku am doole te nekk ci dëkk waroo xaar sax état pour mun a la ñëwal def man barki démoo njaay bi ma déggee ñii ñu ne diw joxe na 1 milliard di joxe na nii mais man ñii fu ñu nekkoon waaye yàlla dafa doy waar macha allah suñu borom ak yéemee mbir ñu ngi yeddaat doomu aadama yi ñu war a dimbalante fi nii léegi da ngay gis nit ñi ku ci ne yaa ngi jël sa alal dinaa maa ngi jënd naa don sangam maa ngi koy dimbale sama gox loolu yàllaa ko njëkk a wax génne leen seen alal li ngeen joxe azaka di leen dimbalante waa mais nit boo dimbaliwul ki nga tane sa alal jooju boo dee ba ko fi ñu jar ñoo ko wala fi ci àll bi rek dañ koy fooy ñu koy caaxaan te doo ci mën dara yéen ñi yor seen alal yi génne leen ci ngeen dimbali si nooru doole yi dëkk naag nit muy xëy suba ba ngoon du taal pour mu dépenser jafe-jafe lay doon ci goxam yow nga xam ko xam fu mu dëkk waaye tant que demoo ci télé bi daal ñu annoncé la diw joxe na 20 millions joxe na ay 10 millions doo am lu la neex waaye loolu pour lan la ngistal googu tiitaru googu yàlla gis na ko képp kuy ngistal wala ngay tiitaru yàlla xam na yàlla gis na la te ki la jox alal ji bu ko neexoon mu nangu ko ci yow xañ la jox ki nga xam ne moo ñàkk waaye dala koo jox kon dimbali ci ki nga tane wala ki nga dëkkal wala nga dimbali ci sa biir famille waaye da ngay gis benn famille kenn cay tekki bëgg ku ñëw ku nekk di ñëw di raam ci tànkam pour mu may ko tey su ngeen gisee ñu guddal nii suñu waxtaan ça veut dire que ni dañu am lu ñu bëgg a jooytu ndax daf ñu metti ñu bëgg waxtaan lépp ci pour dimbalante ñii nga xam ne ñoo ko jot a def ñu ngi leen di gërëm mais yéen ñi nga xamante ni yéen a ko am toog fi ngeen toog seen i gox di xaar ñu soññu leen génn leen ngeen def seen alal ci néew di doole yi jàppalante leen loolu la suñu borom bi wax te gis nga nag bis bu ñu gëmoon suñu bopp jàppalante di dimbalante suñu biir wallahi yàlla dañuy defal jàmm te yéen gis ngeen Sénégal fii li fi am mag ñi ngi génn di wax ñaan leen
waaye yéen tamit kilifa diine yi ñu ngi leen di waxtaanaat ak yéen xam ngeen li yàlla wax ci alxuraan yéen ñu gën a jàng seen alal yi nga xamante ne moo nekk foofu ngeen ci seen dëkkuwaay yi waaye mais alal ji du tabax jumaa rek tabax jumaa rek fii la ma fi gis këri diine yi tabax jumaa rek gën a yeesal xolliwaat defar te alal ji fay dugg ñaata yi milliards investir leen seen dëkk yi ci dëkk kilifa diine da ngeen fa war a investir tabax fa ay société tabax fa créer fa ay emploi ndaw ñi dootuñu génn dem ñun di ñëw Dakar di ko wut si te kenn du leen yàq waaye loo fi gis jàkka màggal wala gàmm kese loolu rek la alal ji di jëriñ déedéet yàlla diglewul loolu xam ngeen ko jàngi ngeen li yàlla wax waaye alal ji nelaw ci benn bërëb rek benn bis rek tax ko jóg déedéet jël leen seen alal yi ngeen dimbali ci askan wi dimbali ci seen i dëkkandoo yi dimbali leen seen i taalibe yi ñi leen yaakaar ëllëg layoo di ngeen ko layoo wallahi ndax yàlla dina leen laaj yéen nan ngeen yore woon seen i taalibe ak seen i njaboot waaye ngal la dimbali leen ci génne leen alal ji ngeen dimbali ci seen i dëkkandoo yi investir seen dëkk yi ñaare boo ko waxee ñun ñi defe na da ngay xalaat wala da ngay déedéet lépp ci biir waxtaan la àdduna waxtaan la waxuñu pour xelam man mii damaa am sëriñ kilifa la damaa am kilifa waaye nag dafay jot ñu waxtaan ñun ñëpp suñuy lépp ci biir waxtaan nañu dimbalante nañu génne alal ji investir ko ci biir dëkk yi def fa ay société tey yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk su xew-xew jotee waaye li ngay gis ngeen ñëpp dañuy daw di ñëw ñii di indi ay matelas ñii di indi ay bassan bu ngeen ko defoon usine matelas foofu wala usine bassan wala usine boisson foofu créé ko seen biir dëkk kenn du ko fa wuti comme ba day dund te li ngeen bëgg day dellu siwaat ci dëkk bi waaye dara jàkka tabax juma xolli peinture defar karole lekk yokk sooroor te nit war a dund kon sooroor bi dund moo gën dund ni doomu aadama wala la ngay defaraat moo gën dund ni doomu aadama te la ngeen xam ci li suñu borom wax ci la xadd karab naa ban doomu aadama nit doomu aadama ni ko yàlla fonke ñaare dangay wax sax nit ñi xaw laa sikk ci benn boor ci gëmul yàlla wala lii la wala ñu yóbbu la ci beneen fànn ñun ay sénégalais la ay jullit pire lañ li ñuy wax waxuñu ko ngir kenn waxuñu ko ngir xalab kenn mais dañ ko wax ngir ñu jàppalante suñu biir yéen médecins yi ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla yal na yàlla yokk seen wér yàlla gën leen dëgëral yéen militaires yi yéen policiers gendarme yéen hommes de tenue yi ñu ngi leen di gërëm yal na yàlla taxawu leen yéen ñi nga xamante ne tamit yéenay enseignants yi gën jàpp leen ni doom ñi ngeen di jàngal seen i njaboot lañ xam-xam gi ngeen def ci ñoom yéen a koy jariñoo ëllëg lépp mënta yemb waaye li mën a ne su ñëwee jàpp leen ci ngeen jàngal xale yi yow état nag jàppaleel say ndawi réew jàppaleel enseignement bi jàppaleel santé bi jàppaleel sécurité bi jàppaleel ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu environnement bi muy mbalit mi ñeent yi de ah yéen état war ngeen cee bàyyi xel àll bi wéet na trop àll baa ngi nii dafa wéet kenn newu ci àll bi ndaw ñëpp ñu ngi Dakar ñenn ñi dew nañ dem tukki investir leen fa yéen damay gis man ab ministre bu dëkk ci réew dëkkam sax defu fa dara te yow nga am possibilité am nga as tuut ab 5 millions bu la koy fay xanaa benn 1 million bi sax war nga ko sacrifier ngir sa dëkk ba ab maire député da ngay gis dëkk bu am ñetti député wala ñaari maire te dara dëkk bi doo fi gis dara faay lay def teewul seen doom yaa ngi dem di wuti feneen nga la jàppale leen seen dëkk yi Sénégal de fii mu toll nii war nañ fii lañ doxee rek war a defaru ba faw war a ñu xamaat suñu bopp fa faw surtout nag Afrique war ngeen xam seen bopp man nag sama réew laa xam muy Sénégal ñi jiite réew mi ñoom maa ngi leen di ñaan jàppale leen seen ndaw réew investir leen ci dëkk bi
yokk leen hôpital yi jàppale leen médecins yi su ngeen ko defee rek réew mi dina lépp luñ fi bëggati xool suñu médecins yi fii macha allah ñun boobu ba léegi xanaa ñaari natt la ñu natt muy ñaari moor yi ñu ci dégg waaye ñaata cas ñoo fi wér ban dëkk nga ko dégg fii ban dëkk nga dégg fii ñu ne wërle nañ li ñu wërle kon nag yow ñi nga xam ne yéen a jiite suñu réew mi ñu ngal la ñu ngi leen di ñaan investiraat leen seen dëkk bi jàppale leen seen njaboot yi ñu ngi gërëm ñëpp di wax tey su ngeen gisee suñu wax demee nii ñu dem bay wax ak doole ak fitna dara waralu ko lu dul am fu ñu toll ci suñu réew gis ne suñu réew mën na dépasser fii ndax lii fi jote xew rek ñu tënk suñu bopp rek war nañ cee jàngat lu bari ne bis bu ñu jëlee alal ji nga xamante ne dañ koy pasare di ko fowe président Macky Sall fii nga war a doxe rek defar Sénégal gis nga couvre-feu bii war nga chaque 15 jours mu am ñëpp génn su ko defee agression yi dana wàññeeku sàcc yi ngay dégg yenn melokaan yi dana fi wàññeeku fii nga war a doxe ngeen doon benn yéen politiciens yi xam ne Sénégal rek moo leen war a ñor waaye man na mën a yow buñ la joxee saa su ne nga war a ak cuune réew mi yow lañ ko teg sa loxo sénégalais yi wóolu la am ci yow confiance loo mas a laaj jox nañ la ko amul loo mas a woote laaj ko te joxuñu la sénégalais yi nag d'accorduñ ceeg yow ànd ceeg yow kon nag jot na nga téye Sénégal ci sa loxo wan nit ñi ne yow yaa yor réew mi gëm ne yow la yàlla teg ci réew mi ci say loxo yaa yor dogal bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant di remercier yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy suñuy soppe di déglu Nouvelle Vision TV 313 dem leen ngeen abonné ji yomb na Nouvelle Vision TV 313 su ngeen ko ubbee page bi rek am na cloche fi cloche bi ne fi ñu bind s'abonné ngeen fa bësee rek yéen a ngi ci biir bokk ngeen ci biir fii nga xamante ne fi la yëpp di xewee fi la ñuy waxtaanee lépp li nga xamante ne mooy wàllu actualité yi ñu ngi delluwaat di jaale ki nga xamante ne moom mooy Golbert Diagne ñu ngi koy jaale askan wi yëpp di ko jaale àdduna bi yëpp mu nekkoon ku baax di jaale Pape Diouf di jaalewaat suma xarit suma doomu ndey Ndiaye Doos ma ngi koy jaalewaat di wax sama biir xol bi la ne wallahi asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum